taala wa barakaatu bokku jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax waaye di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa diine yi nga xam ne ñoo ni ci réew mi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér Sëriñ Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne moo nekk ci bopp waa kër Maam Seydi Hadji Malick Sy ak mboolem tarixa yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi bu ngeen déggee nag kàddu yooyu jib ngeen xam ni mag ñi ñoo yëngatu ñu yëngutoo mooy ki nga xam ni mooy lépp muy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom lañ ne woon dann rek ndax nit yàlla yi bari nañ waaye ñi ci tagg yonent bi lañ gën a xam ndax moom la yàlla faral wa innaka la ala xuluqin aziim ñii nga xam ne nag ñooy njabootu diine ji ci Sénégal ñoo àndandoo tey teew fii ci grande mosquée des cités islamiques fas yéene waaj bis boo xam ni bisub jàmm la waaye bisub ñaan la ku ne xam ni réew mi fii mu toll laaj na ñaan laaj na jàmm jooju ak ñaan gi nag kilifa yi fi nekk ñoo ko fi ñaan ba yàlla nangu ñu bokk ci seenu njaboot muy mboolem ëttu diine islam bi dajaloo fas yéene le 4 février bii di ñëw à partir de 10 heures dajaloo fii xëy jàng alquranul karim waaye salaatu ala nabi waaye di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye joxe fi ñam joxe fi ndox joxe fi lépp ñaan yàlla def jàmm ci réew mi ci barke mag ñooñu nga xam ni ñoo ko fi ñaanoon ba yàlla nag xam naa du ñu sori dañ ko doon tijjee rek bàyyi ñii nga xam ne ñoo toog suñu wet sëñ Ibrahima Mbaye mi ngi nii toog alxaaji Njagaa ngi nii toog sëñ Mamoon Mbaye yoonu géej gi sëñ As Jibi ak mboolem seen ñii ngeen seen nag muy mboolem tarixa yi nga xam ne yi ngi ci réew mi ñu fas yéene àndandoo insha allahu rabbi jëm ci bis boobu kon bala maa sori rek damay bàyyi sëñ Ibrahima Mbaye làmp mii mu am kàddu yom ci tëb ñu door a ñëw ci sëñ Mamoon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi adduna ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax di am mbégte ak kontaan ci jotaay bii nga xam ni dañ koy daje muy jotaayu diine nga xam ni alquran moo jëkk a wax ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu boole leen àndandoo ci buum suñu borom gi nga xamee ne si te bañ a tàqalikoo te loolu nag buñ boolee li jëkk li ñu war a def nga xam ne si moom mooy indi li ñu wut muy jàmm ñu te li jiitu jàmm nag ñaan lay doon kon ñu jiitu ci ñaan bi nga xam ne si moom lañ fas yéene ñaan dajaloo ko mu jàng alquran tudd yàlla dellu ci suñu borom subhanahu wa taala ndax kuy dem te xamoo foo jëm da ngay dem fu mu jóge woon te nag dellu fu mu jóge woon dafa jot ndax toll nañ ci jamono joo xam ne si léegi moo soxla ñaan kon ñuy sàkku ci booleem adduna sëpp booleem tarix ak fu waay mën a nekk di ko dégg ñuy sàkku say kàddu ak say ñaan ci jotaay bii nga xam ne fas yéene na ñëw ci suñu kanam muy di leen tijji ñëw di ci woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. li ngeen ko waxee noonu rek la ñooy tagg Seydina Muhammad ñii nag damaa bëgg réew mi bàyyi leen xel ndax ku gën a jamono ñoom ngay woo booy takk ab sëy ñoom ngay woo nit génn àddina nga leen di woo même mbokki politiciens yi ne ci réew ku ci doon def sa rentrée politique wala dara bu fa nitu daara nekkee da nga naan ko ubbil ñaan waaye nag lan la ñuy gisaat loola jàll nga tëj say téléphone dootu la mën a jot te ñii duñu taalipuno duñu ñaxtu duñu grève moment bi nga xamee ni Covid am na fi recevoir nañ ñëpp te recevoir ñu leen te tëj nañ seeni baas ñii ñooy ne ci tànt yi di dundal seen njaboot ñuy dunde ngor waaye nag ki ñuy tagg muy Seydina Muhammad fàttewu leen ñàkk ñu fayda benn yoon ñu am valeur ngi nii ñu am personnalité ngi nii kon képp ku yàlla may ndombal tànk ci dëkk bi seen wa sallallahu taala yi seen salaatu ala nabi jii ñu yëkkati moo may jàmm réew mi moo stabiliser réew mi bañ nañ ko ba sunu kilifa diine yi noo ngi ciy nuyu ñaar ñu yóbbaale ñëpp muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha
ak mbokkam ma ca Tiwaawan di sëriñ Babacar Sy Mansour nga xam ni saa yu réew mi demee ba nga xam ni politiciens yi mënatuñ ci dara kenn mënatu ci dara ñuy waaj naan na armée bi génn na nangam génn dee nar a am danga naan anañu ñii nag ñoo leen nekkal ci terrain bi ñii kon ñii jot na nag ñu jël seenu cër ci réew mi ba tax na bis boobu ñoom am nañ rôle bu ñu war a jouer ci réew mi heureusement nag ñu ngi ciy invité benn koo xamante ne daaraa ko ñor invité wuñ ko ngir politique dara jaale luñ ko ngir àddina waaye daara da koo ñor muy président Serigne bi ndax moom loxoom dafa jugut ci daara benn yoon kokki mën naa seere li may wax ñaxal Touba daara yëpp ku dégg li kilifa diina yi wax xam ni loolu taxul réew mi nag dafa naqaree waxee ndax foo wax rek ñu ne am na fu mu far te it sax ku mu neex am fu la neex nga far waaye daal noo ngi ciy woo ñëpp koo xamante ne ñii mës na noo wax lenn sa xol sedd woo nan la ci ngir jàmmi réew mi Sénégal ngay toog ba yàgg dégg ñu ne am na ku rendi nit te tayu ko Sénégal ngay toog ba yàgg dégg ñu ne am na ku def nangam te tayu ko loolu bu ñu demee ba réew mi toll noonu tooke dugg fi saytaane dugg fi te benn salaatu ala nabi benn salaatu fatiha day dàq iblis mu daw bu nu dajaloo nag yàlla mën naa wàcce yërmande te it Covid moom bi mu lëjëlee réew mi Serigne Mountakha woo ñëpp ne nañ woo xasida woo ahlu xasida ñëpp ànd ceeg moom kilifa diine yi ànd ceeg moom kenn ku ne woo ko téléphone mu daal di taxaw waxa loola daal di dem taw bi ñëw kon nag bu ñu demee bay jub loo xam ne nit ñaa ngi ci tiit nit ñi géré waat seen i magasin kenn ku ne naan fu ma jëm ñenn ñi naan ndax war naa ñëw ci réew mi ñii ñooy solution ngi nii le 4 incha allah woo nañ ñëpp fii bu boobaa nag dinañ def thème boo xamante ne mooy tarixa yi ban rôle lanu am ci réew mi ban worma lañ leen war a jox wàccuwaay wi ñu jox war a jox suñu kilifa diine yi ndax da ngay làqatu ci ab Facebook di leen wax naka sudut noonu ndax da ngay làqatu ci benn YouTube di leen wax n'importe quoi déedéet yooyu nag lépp lañ bëgg a jël ki nga xam ne yàlla da koy dénkaat réew mi ci 2024 bii ñu jëm février ban cër la war a jox réew mi waaye nag ban cër la war a jox li nga xamante ne nii mooy tarixa yi moom la ñu am moom la ñu gëm moom la ñu xam ndénkaan fa nga wóolu ak ruu kenn du ci masla alaaji Abdou Aziz mu baax ma nag waxoon na ni boo duggee ci gaal bul ñaan sa ëmb bi mucc ñaanal gaal gi mucc bu gaal gi muccee ëmb bi mucc dégg naa nag benn waykat bu ne bu leen yëngal gaal gi kon nag jàngkat yi du ñu seetaan ñu yëngal gaal gi ndax ci biir gaal gi lañ nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf محمد لنا مختار في الخدم برقنا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في الخدم فبعبوا أن شاء من شكر البيثان الحمد لله رب الواحد شيخ الحاج مالك أبو أنشاء من شكر البيرانية الحمد لله رب الواحد بالنعم صباح الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواحد شرف الحاج مالنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواحد المصطفى كما وهبت لنا تتي بشيرته ونقلي وهب لنا ابتداء يا هادية محمد البشير وصليا يا إله وجزيا أبدا وتجلي أنا محمدنا مختار في الخلام
Le 4 février bii di ñëw la muy dimanche à partir de 10 heures ci suba fii la ñuy yendu incha allahu rabbi ni ma ko waxoon bi ñuy tàmbali jàng ay kaamilu alquran def ay salaatu ala nabi def ay sikar ñii fi nekk ci mboolem tarixa yi fi ne dinañ fi yendu di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye dinañ fi togg ñam indi ko ngir ñuy xewlu ak ndox ak boisson lépp loo xamante ni luy war a jëm ci bis bi la incha allahu rabbi dinañ ko def. bu ñu àggee nag ba 5 heures bu ñu julee takkusaan dina am benn cérémonie bu ndaw bu ñuy def boo xamante ni kilifa yi fi teew dinañ ko def comme message boo xamante ni dinañ ko jàllale muy loo xamante ni rek dina jëriñ réew mi fii ci grande mosquée ci institut islamique ñu ngi koy fàttali ñëpp di ci woo ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.